salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu woy ak yéen ci suñ programme pàcc biñ tudde waxtaane borom Touba. tey ba tey ñu koy sukkandikoo ci téereb sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bimu tudde Irwa un Nadim. tey di suñ fukkeelu xaaj ak juróom-ñett di 18e partie. 17e partie bi ñu weesu ñu ngi yemoon ci fi Duudu Ma Mbay ñëwoon di tuub ci moom ba ëndaale daay ankar akub gàtt. kon sëriñ bi tamit wax na ci lenn ci ay karaamaam yi ko suñ boroom baaxee ci géej gi. nee na dafa am jamono yoo xam ne nii dafa dëkkoon ak benn gouverneur boo xam ne nii bu soxoroon la, boo xam ne nii kenn ñemewu koon te du def lu baax mukk. benn bis nag ma ne man daal jihaad jii may jihaad ci yoonu yàlla naa ko natt, naa ko testé, naa ko nattoo ci mbirum gouverneur bi, xool ni ma ko yàlla di tàggatale. bu ma ko tàggatalee rek ma xam ne nangu na sama jihaad. nee na kër gi ma nekkoon ma daal di fay génn jawali këram. nee na ñu njëkkante dem ne ko sëriñ bi de mi ngi ñëw ci yow. ne déedéet loolu mënta ne, c'est pas possible. koo xam ne ni da nga koy woo mu bañ nan lay mën a ñëwee ci coobareel boppam. ne ko ah mooma de mooy ñëw de. ca saa si mu daal di jug daal di taseeg man teertu ma ci fu sori, bég lool ba kenn mënta melal mbégte mi. mu yóbbu ma ba ci néegu biiram ne ma loo bëgg, toppoo ko rek naan loo bëgg. nee na ma noppi rek di xool lan laa ko war a wax. ma ne ko dama bëgg dara ci daa. nee na mu daal di may job pot bu mag bu fees dell ak daa. ma daal di koy wan ginnaaw. fekk maa ngi def xasida goo xam ne nii maa ngi ko tënke ci arafi aba ta sa ja. araf wu ne ma def ca juróom-ñaari bayit. bi ma àggee ca xarafu faa aba ta sa ja xa ba ca faaga ca laa wax ne bind faazat xilaami hinda aglafa jaxat wa rudtuhu bi qul huwa allahu ahad. samay xalima texe nañ ca tubaab ba nga xam ne dafa weddi woon te nekk koo xam ne ni xërëfut. ma tàggat ko ci qul huwa allahu ahad. ginnaaw yi sax bindaat naa ca yeneen bayit, waaye suñ boroom wax ma ne ma lii de wor la, nga bàyyi leen complètement ba pare di nëbbatu di jël ci ñoom. ma daal di bàyyi, daal di gas pax mu xóot sotti ca daaja. xam ne sama jihaad bii nag kon ndekete dëgg la, suñ boroom nangu na ko. ma sant yàlla lool. sëriñ bi nett na tamit ne am na benn jànq xale bu jigéen boo xam ne nii ci waa Ndar la bokkoon, doomi Ndar la. dafa am bis mu gént ahlu badrin. bi mu géntee ahlu badrin mu gis ñu dugg Ndar tàmbali di rendi ña fa ne. nee na ahlu badrin bi ñu rendi waa Ndar ci gént gi bañ jege ko, keneen ki ne ko ah kee de bàyyi ko, kee ab jullit la. nee na ñu daal di koy bàyyi. sëriñ bi nee na xale bu jigéen boobu ku baax la, saalixa la, ndax nee na dadaa rafetal jëm ci man. lépp lu ko jàppandi rek, lépp lu mu am rek daana ma jox addiya di rafetal jëm ci man. ak lépp lu mu mën a rafetal jëm ci man rek daana ko def. te ndeysaan dama daa wax ne ma lépp lu ma la jox xamal ne maa ko liggéeyal sama bopp. te na la wóor nañ njëgu sàngara nekku ci, njëgu poon nekku ci. sëriñ bi nee na li tax mu wax loolu nag ndax jamono yooyu Ndar
jëflante bi ci jaay ak jënd booba ci póon la ak sàngara te na nga xam ne man jëfandikoowuma sàngara jëfandikoowuma póon te jëfandikoowuma seen njëg. benn bis ma ne ko rafetal gii ngay rafetal jëme ci man loo ci bëgg loo ci jublu. ma ne ko bu dee ci àdduna de doom laa ci bëgg, bu dee àllaaxira nag àjjana laa ci bëgg. sëriñ bi nee na ma ne ko wallahu ala kulli shay'in qadir, yàlla de mën na lu ne. nee na ab diir lañ ci teg rek ci coobare yi suñ borom mu daal di ëmb te daawut ëmb. bi ëmb bi matee nag mu daal di am doom, bi mu ami doom la faatu. ma daal di koy jullee fekk mësuma koo gis, sama bët mësta tegu ci moom lu dul bi ma koy jullee, ndax lim daa jëflanteeg man lépp ci ay leetar la woon. nee nañ sax kooku doomi Daba Sëy la, mi ngi tuddoon Aminatu. ki ko yoroon moom lañ doon wax Yelli Sëy. Yelli Sëy nag ci ñi jege woon lool gouverneur bi ci la bokkoon, di ko amoon maanaam. moom Yelli Sëy moomu tamit sëriñ bi nee na bokkoon na ci ñi ma bëgg te daa rafetal jëm ci man. moom sax mas naa am bis bu metti bu tàng moo gouverneur bi te lépp sa maa ko waral. loolu danañ ci mën a nettali xissa jàkkaam jooju mu defaroon ca Mayomba. sëriñ bi nee na benn bis dama wut ñeenti bant ma samp ko fi may jullee ci sama buntu néeg ngir ñi romb bañ a romb fi may jullee. nee na gouverneur bi daal di koy gis, daal di jóg ca saa si daal di ñëw, daal di daaneel jàkka ji, falaxe ko, buddi bant yi daal di koy sànni ne fii julli xewu fi, lislaam amu fi, xanaa danga bëgg a yàq suñ soldaar yi. nee na ma daal di noppi, daal di lewet, waxuma ko dara. Yelli Sëy nag bi mu ko yëgee moom it mu daal di jóg ca saase fa mu nekkoon, daal di ñëw fekk fa gouverneur bi muy ñëw ci ñun. nee na mi ngi mer lool, mu ne gouverneur bi lu tax nga màbbu jàkkaam ji te moom mi ngi ci buntu néegam, xëtalut kenn te bariwut yoon wi. gouverneur ne ko waaw maa ko def kay, te looloo ma neex, fi jàkk amu fi. Yelli ne ko faw danaa ko delloo nam meloon. gouverneur ne ko bu ko delloo, waaye nit ñi ñoo dox seen diggante ba dóorante wuñ. nee na noonu lañ yendoo di xuloo tàkkusaan ba timis, lépp bi ñu xuloo nag man maa ngi bind xasida. sëriñ bi nee na ci loolu ci laa bind xasida ak di ma tënkee aaya alxuraan bii di rabbana axrijna min haadihi alqaryati alzaalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. ma nga ca sóoratu nisa aaya 74. aaya alxuraan bi nga xam ne suñu borom da cay wax ne ña doon ñaan ne yow suñu borom yàlla nga ñu génne ci dëkk bii nga xam ne ñi fi dëkk dañoo mën a tooñ, ay tooñkat lañ, te nga méngawoo suñuy mbir te dimbali ñu. mu tëgg ci xasida gi tàmbalee ko raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. mu ne gërëm naa yàlla mi nga xam ne moo yéwénal sama xol, moo ma doylul ba soxlawuma kenn, te mooy sama buur di buur bu tedd. noonu la toppoo xasida gi ba muy wax naan lahu kutub salaatan ma salaamin bi alihi wa asxaabihi waj'al bihi masjidi rahba. yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga bind ak julli ak sëlmal jëme ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram
ak sahabaam te maa ngi lay ñaan sama jàkka ji nga def ko muy lu yaatu. sëriñ bi nee na bi ma bindee lool rek suñ boroom wax ma ne ma nangu nañ sa ñaan danga ko gis. sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana mu ne loolu de nangu na ndax gis nañ ko, mooy jàkkay Jurbel ak Touba. te lii lépp day wane ne suñ boroom defal na ko dafa ak jalbu ci ngëneelam, te li muy way lépp dëgg la. mu ne xasiida gii nag di raditu anil mawla moom sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana mu ne képp ku koy jëfandikoo nang ci ragal yàlla ndax say noon, te na nga xemmeem bu baax ci wi ci ne, ndax dana la aar lool ci ay noon te dana la ci défendre lool. kon képp ku koy jëfandikoo nang ci ragal yàlla ba bu ci kenn lool. sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ne yàlla dafa dogal sax ne yelli say bis dafa mas a ñëw di ziyaar sëñ bi, ñëw njaareem fekk tabax nañ jumaa ji ba pare. nee na sëriñ bi ne ma maag sama baneen ku fa nekkoon, sëriñ bi ne ma yéen ñaar ñi dem leen ànd ak yëli say mu visité jàkka ji. nee na ñu dem wër jàkka ji fépp ñu dugg fa, ndi joor càmmoñ penku sow biir biti. nee na yëli yéemu ca lool, bépp xeetu yéemu. biñ delsee ci sëñ bi, sëriñ bi ne ko jàkka ji nu mu def ak jàkka ja taxoon ngay xuloo ngir man. nee na yéemu yëli daanaka xaw naa daanu jëli yéemu ca lool ne subhanallah, lii kay amul genn xeetoo seen diggante, bokkuñ dara. sëriñ bi ne ko nag baydu yi ma defoon ci raditu anil mawla ci xasida googu, muy nafaali gayrillahu fi ma yomba ma saa xalbiya wa alal janba, nee na lii moo ko taxoon a jóg. sëriñ bi day wax ci baydu ne suñ boroom ca maa yomba dàq na mu jëme ci kaneen ku dul man, la naqari woon sama xol dàq na ko te kaweel na samay wàll. sëriñ bi nee na la naqari woon sama xol la ma ca jublu mooy màbb gañ màbboon sama jàkka joojee. kaweel na wàll ya neen lañ ci jublu mooy yëkkatiku sooroolu jàkka ji. kon loolu xewoon na ak sëriñ bi ca Mayomba ak gouverneur ba ak yelli say ba ni jumaay njaarim àgge. sëriñ bi nee na gouverneur bi sax bi mu buddee bant yi, kenn ci ñi nga xam ñi doon ŋàññi lañ, ñi faroon ak moom da caa jël ab bant lépp ngir ñaawal rek, daal di dem ba ci ay toilettam ak wanagam fa mi demee àll di fa sangoo, mu daal jël benn ca bant yi daal di ko fay samp. waaye ab diir rek mu dugg foofa daal di aajowoo ndox, yittewoo ndox, mu jël satala goo xam dafa tàng jër waaye xamu ko woon, jotu koo def ci loo xam xool ba xam tàng na, waaye daa jékki-jékki rek sotti ko ci sàkkara si. waaye nee na bi mu ko ci sottee dafa daw ñàlli, li naan ñàlli la def, kii lool di yuuxu naan wooy sëriñ dimbali ma, alkunaa. nee na mu daal di sànni satala gi, sànni ko fu sori, daal di ñëw ci man fekk loxo baa ngi ci tubéy ji di sàkku ndimbal ci man. ma ne ko ah lii de man muñ rek laa ci xam ak wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, dellu ci yàlla. loolu kon xewoon na Mayomba. sëriñ bi tamit ñu ñëw ci weeru koor wa ko fa fekkoon. sëriñ bi nee na dama woor weeru koor, mel na at moo xam dama woor weeru koor
nee na dawuma mën a xam weeru koor lu dul suñ borom moo ma daa xamal weeru wolof wu ne ma bind weer wa ndax waa réew ma ñoom xamuñu woon weeru wolof weeru tubaab rek lañ xamoon. nee na bi ma wooree weeru koor ba korite jot bi ma xëyee ma daal di dog sangu li sunna digle lépp ma def ko ma génn dem ca pénc ma ngir ma julli ma geesu sow geesu càmmoñ geesu penku geesu ndijoor pour xool ba xam kenn dikkut waaye amul lu muy ñaari xale yu jigéen ay njegamaar yoo xam ne ni daanaka dañuy bëgg a nekk mu kàllaf ñëw ba tolloog man di ma xool rek. nee na ma kàbbar wax allahu akbar ñu reetaan ba kekk saa su ma waxee allahu akbar ñu ree xàqtaay bu ma jàngee tamit ñu ree xàqtaay noonu lañ ko toppoo ba ni ma sëlmali bi ma pare ma daal di xutba daal di wax ne yow sama borom xam nga ne woor naa weeru koor wii ni nga ma ko digale woon dog naa sangu naa julli naa ni nga ma ko digale waaye ëmma lu ma joxe muurum koor te bu ma ko amoon tamit ëmma ku ma ko jox kon maa ngi lay ñaan nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang ak sunu kilifa Muhammad ak waa këram ak i sahabaam te nga nangul ma lépp loo xam ne nii mën naa ko ci say ndigal ba def ko te lépp loo xam mënuma ko te yéene ko nga bindal ma tiyaaba ja. nee na nag ci laa tàmbali di def xasiida di tàmbalee ala innani arju min alwaasihil xaqi bi jaahil muqaffa naasiril xaq bil xaq. nee na ma tàmbali xasiida ne yow sama borom yàlla nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang ak sunu kilifa Muhammad ak waa këram ak i sahabaam te nga def xasiida gii nga xam ne bayit wu ne day jeexe ak xaaf di ak xaafiya maa ngi lay ñaan nga def ko mu kawe xasiida ak miimi yàgga ci zaahir ak ci baatin. yow sama borom yàlla nga nangu ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xasiida gii nag mi ngi ko defee ci baxaru tawil ma ngi koy wax ne ala innani arju min alwaasihil xaqi bi jaahil muqaffa naasiril xaqi bil xaqi alayhi salaatullahi summa salaamuhu liqaa'i sarihan ixwati bil hudal xaqi. yow sama borom ca dëgg-dëgg maa ngi yaakaar ci yow mi nga xam ne yaay ki yaatu yaay dëgg maa ngi yaakaar ci darajay yonent bi nga xam ne moom la ñuy topp mooy dimbale dëgg ci dëgg yonente boobu yàlla nga julli ci moom sëlmal ci moom maa ngi yaakaar ma dajeeg ci bu gaaw ma dajeeg samay mbokk ya nekk ci réew ma ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wasallam wa kawni lahu abdan sahidan mukammalan qadiman li abdil xaqi muxtaarihil xaq. maa ngi yaakaar tamit ma nekk di sab jaam bu texe bu mat di liggéeyal yonente bi nga xam ne mooy sab jaam te mooy ki nga tànn te mooy dëgg. ilahi bi jaahil mustafa summa alihi li yaxfir wa liikun wal taqud nii ma la attiqi. yow sama boroom ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te nekkal ma te wommat ma boole ko goreel ma. sa urdika bil qur'ani wa sunnati allati lana sannaha al muxtaaru yaa faatixa ratq. yow sama boroom de fas yéene naa gërëm loola jaare ko ci alquran ak sunna ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sunnaal. yow suñu boroom mi nga xam ne yaa tàqale la taqaloo woon ndax dañoo wax ne asamaan a suuf dañoo taqaloo woon suñu boroom tàqale leen. warud lil ida turran dawaaman wa kuffani an shirki yaa xahaaru za ratqi wal fatqi. suñ boroom maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma noon yi ñoom ñëpp nga tàggatal ma leen ba fàwwu te nga fegal ma bokkaale. yow suñu boroom mi nga xam ne yaa not lépp
te yaay ki nga xam ne yaay tàqale mooy li ñu waxoon ci tàqale diggante asamaan ak suuf bañ tàqaloo woon ci ay jamono. mu tekki ne waqut nii ila daari salaami allati biha unaajiika bil ayaati wal tu'li bi ufqi. suñ borom maa ngi lay ñaan nga wommat ma yóbbuwaat ma daaru salaam ba nga xam ne danaa la fa déyalee ci jàng aaya alxuraan yi te maa ngi lay ñaan sama gox nga kaweel ko ci sama daraja. ilaahi sarihan ruddanii bil munamahan wakun lii dawaaman bil bushaaraati wa rafqi. yow suñ boroom maa ngi lay ñaan nga delloo ma gaaw boole ko li ma bëgg lépp nga defal ma ko te saa su ne nga may defal ay mbégte ak ndànkal. wahab lii uluman tanfau nafsa wal wara wa wasi bi isaadin wa bil fatxi wal qarqi. maa ngi lay ñaan nga may ma ay xam-xam yoo xam ne nii day jariñ mbindéef yi te nga yaatal ma ci di ma texeel di ma ubbi di ma defal xarbaax. abad nafsiyal islaaha wa hiya aduwatun fa li zakkiha bi tayyi yaa xayra may yuqi. sama bakkan de moom bëggut defar bëggut yéwénal ndax moom ab noon la ndax inna nafsa la amaaratun bi suuy. waaye nag maa ngi lay ñaan nga sellal ma sama bakkan waaye nag boole kooku taxañ diir bañ ca waroon a def pour mun sell moom bakkan bi ndax lu jafee sellal la. maa ngi lay ñaan nga taxañal ma ko yow ngën ji képp kuy yéege. wahab lii dawaaman ma ashaafil wara maan wa anni azahum kuffa yaa mu'tiya sabqi. maa ngi lay ñaan lépp li ma bëgg ci mbindeef yépp lépp li ma bëgg ci ñoom toujours nga ma koy may te nga fegal ma seen lor yow mi nga xam ne yaa ma may ma raw ñépp. wa suqli maraami aajilan summa aajilan wahab lii azimal fadli wal fadla lii abqi. yow sama boroom maa ngi lay ñaan nga jox ma li ma sàkku tey ak ëllëg te nga may ma nga ne lu rëy rëy te nga ne loolu nga desalal ma ko. ilaahi qini yowmal jawaama aqaafuhu wali jaal mururan aajilan sammakal barq. yow sama boroom bis ba nga xam ne mooy bisum njàqare ba di yowmal xiyaam lépp li ma ragal yàlla nga ma ko fegal te bu ñu romb ci kaw siraat yàlla nga ma defal romb gu mel ne melax gu gaaw. wahab lii najaatan min nuzuuin wa kulli ma yaqaaful wa raj'alni ba'idan anil xarqi. maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mettitu nocci ruu ak lépp loo xam mbindeefi ragal nañ ko te yàlla nga ma def ma sori ak lakk. ajib yaa ilaahi wamhu anni mahaayibi walishhad bi anni tubtu min fi'latil xumqi. yow sama borom maa ngi ñaan nga nangu sama ñaan faral ma samay ayib te seedeel ne tuub naa ca jëfi ndof ya. la mi tudde jëfi ndof nag moo ko xam. wa kun lii dawaaman yaa ilaahi wa najjini wa xaq rajaa'i wakfini jaaliba ranqi. yow sama borom maa ngi la ñaan toujours yàlla nga ma nekkal te nga musal ma te nga dëggal sama yaakaar te lépp loo xam ne nii day indi dund bu nax yàlla nga ma ko fegal. ajib daawati yaa man lahul amru kulluhu wa jurli bi tawsihin wa bi zuhdi wa sidqi. maa ngi lay ñaan yàlla nga nangu sama ñaan yow mi nga xam ne mbir yépp yaa ko moom te maa ngi lay ñaan nga yaatal sama mbir nga may ma ak dëddu may ma ak dëggu. loolu lépp nag maa ngi la koy ñaan bi jaahi nabil mustafa wakfini bihi xisaaban wali saqir bihi kulla zi fisqi. maa ngi la koy ñaan ci daraja yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kuñ tànn te ci barke maa ngi lay ñaan nga fegal ma regle te képp kuy boroomu kàccoor maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma ko. wa salli bi taslimin alayhi bi alihi wa ashaabihi yaa man lahul garbu ka sharqi. maa ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ci moom yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak i sahabaam yow yàlla mi nga xam ne yaa moom sow yaa moom penku.
subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. kon loolu mooy seen 18e partie ñu sukkandikoo ko tey ci téereb sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bu tudd Irwaa'u Nadim. ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longoor. ñi ngi ñaan képp ku ko diglu ba jariñu ci nga tasaare ko ñëpp mën cee jariñu te nga ñaanal ñu ci fajug aajo. jërë ngeen jëf.